antal muqaddami wa xalifatu fil wara waxdal xadimi ni yaa defan kada baay antal muqaddimu wal xalifatu fil wara baxdal xadimi yaa defan kada baay giñaani kuy wote xalifatu yaa ko gën de sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay giñaani kuy woote xalifatu yaa ko gën de sa baay ba moo gën seeni sëriñ gën seeni baay dendalale xulafaaw yi xaw na araam yaaram du gam-gam leeg sagan yamu leeni baay yamu leeni baay yamu leeni baay dendalale xulafaaw yi xaw na araam yaaram du gam-gam leeg sagan yamu leeni baay yamu leeni baay leerug cosaan nga xewoon fa Mbàkke foyoo ko yow labbayka cam su la wuy siwul mooy saay-saay na warta sarxan ma xarban Mustafa samsul waraaya faw xaweer ab leeraay xut boo ngi gaay wuy siwul dañ la xamul géej gaa ngi am xaayaa na ngi mooy wey ba xaay xut boo ngi gaay wuy siwul dañ la xamul géej gaa ngi am xaayaa na ngi mooy wey ba xaay bahrul xaqiqati wa sariati wa nada ju yafooru lil wara yaay jenn waay yaay mbambulaat bahru nada sangu leen te duy yaay ndox mu teey ku la tabbi tooy ku la mandi taay yaay mbambulaat bahru nada sangu leen te duy yaay ndox mu teey ku la tabbi tooy ku la mandi taay